asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa wér-gu-yaram nu ngi nuyu ñëpp mbokk moo doon laaj ci wàllu koom-kombor de lu bëri njëriñ la xëy na dinañ koy gis ci yu ñuy lekk ñu di ko boole ci ñuy lekk ñii di ko rafetale sax jàpp ne amul njëriñ waaye lu bëri njëriñ du rafetal lekk rek lay jëriñ waaye dafa bëri ay feññeent yu ci nekk yoo xam ne lu bëri njëriñ la ay xeet yu bëri lay gis nga ba ci gis nga diggante naaje yomba ak lu mel ne ki xaal ak façon yu mel yëpp catégorie googu la ci ñu bokki xeet bokk ay njëriñ yoo xam ne dañ koy jëfandikoo mu nekk lu am njëriñ ci wàllu yaram surtout nag lii gën a sonnale mooy deret sukar ci wàllu deret wala toogay ci wàllu deret wala lu mel ni ki ndox mu wàññeeku ci wàllu yaram wala lu mel ni ki tàngoor wuy yëg ci yaram loolu yëpp wala sax lu mel ni diw te yooyu yëpp dafa nekk mbir yoo xam ne yu indi jafe-jafe la yu bari léegi li nga gis ko jàmbat loo xam ne xamul lan la da fekk yooyu rek koy def benn yaram bu bari tooke lool wala yaram bu bari diw wala lu mel ne kii mu manqué ndox sax kon moom koom-kombor lu bari ay ferñeent la ay ndox bari na ndox ndax saa boo xoolee daanaka genn wàll gi yëpp ndox la bari na it vitamine surtout vitamine C am na ko boo demee potassium it am na ko magnésium am na ko fer it am na ci calcium it noonu am na ko phosphore it loolu am na ko te yooyu dafa nekk yoo xam ne su ko nit dara yoree rek loolu njëriñam sax da nga doon xam fu mu toll ci wàllu lekk gi ak yu mën a lekkin wi it manees na gis nga ñu daf koy togg manees na ko bañ a togg li ci gën sax bu fekkee nit ki amul allergie léegoo-léeg nag suñ ko toggul nit ki xëy na mën na koy lekk moom mu am allergie mu di ko indil ay yenn xeeti jafe-jafe waaye bu dul loolu moom amul moom sax jëfandikoo ko ci bañ ko togg moo gën fuuf ndax vitamine C boobu ñu waxoon moo ne moom la am moo tax mu baax lool ci wàllu dindi jafe-jafe wàllu tawat yu bare bari ci wàllu yaram surtout antioxydant boobu da koy nekk it ba tax da koy aar nit ki ci yenn xeeti tawat yu bare bari surtout tawat yooyu ñuy ragal muy def ay góom ak yu mel noonu wala tawat yu di laal wàllu cellules yi da koy yàq ak yu mel noonu te loolu mën na indi lu bare bari kon gis nga ko vitamine C boobu am na ci njëriñ vitamine K boobu ñu waxoon it am na ci njëriñ lool ci moom moom koom-kombor boobu vitamine K boobu lu ci am njëriñ la trop ndax dana dimbali ba tey ci wàllu yax jafe-jafe wàllu yax mën na ko ci ba ci wàllu deret ñi nga xam ne seen deret day way ak yu mel noonu moo tax ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ba tey ci dañuy am jafe-jafe ci wàllu hémorragie yooyu suñ koy jëfandikoo mooy tam suñu borom mën leen defal tawfiq bu baax ba ci ñi nga xam ne sax léegi dañuy dagg am ay góom yu nàcc ak yu mel noonu suñ koy jëfandikoo vitamine K boobu maam mu tax da ngay dimbale ba nàcc yooyu day wàññeeku kon gis nga ko loolu it lu ci am njëriñ la loo xam ne mën na tax ñu di ko jëfandikoo moom koom-kombor boobu rawatina sax nag xollit bi ñu bañ koo xolli noonu waaye gis nga ñun buñ nee bañ koy jëfandikoo dañ koy xolli te xollit boobu ci kaw moo ëpp loolu ba tey potassium bu ñu waxoon ne moom it moo tax lu ci bari la lu baax lool loo xam ne soo ko nit kiy jëfandikoo moom itam da koy dimbale lool sax surtout ci wàllu tension yi nga xam ne day yéeg wàllu doxinu deret ji loolu soo ko nit kiy jëfandikoo loolu dana ko dimbale ba xol bi li mu war a def moom itam am cawar rek di ko def jafe-jafe yu bare bari yoo xam ne léegi day feeñ ci wàllu wér-gi-yaram surtout ci wàllu xol yooyu loolu baax na ci kon gis nga ko yooyu yëpp ay ferñeent la yoo xam ne ak yeneen sax yu dul yooyu yoo xam ne yu ci bëri la kon bokk na ci njëriñam it moom koom-kombor antioxydant boobu mu am tax na boo koy jëfandikoo da lay aar ci tawat yu bari yoo xam ne du la dal surtout tawat yi nga xam ne dañ koy ragal kon soo ko boolee ci li ngay lekk léegole def ko pala di ko jëfandikoo léegole dana la aar ci tawat yu bari baax na it ci wàllu yaram surtout ndax li ñu wax noonu ci wàllu ndox moo xam ne bu baree bari boo xam ne da caa nekk ba tax na soo koy jëfandikoo sa yaram du manqué ndox
te manqué ndox googu dina indi jafe-jafe yu bari yoo xam ne itam ko yëg defe ne sax dara la te fekk du dara loolu sax mën na laal nit ki ba ci tawat yi nga xam ne mooy tax nit ki xiiboon ak tawat yooyu nga xam ne tey day laal wàllu xol yooyu yëpp su ko nit kiy jëfandikoo mën na ndox moom it tax na mu baax lool ci wàllu yemale tàngooru yaram su ko nit kiy jëfandikoo it moom it baax na trop moo xam da koy lekk noonu li ñu waxoon wala sax ma def ko jus fexe ba am jus di ko naan def ko jus léegi di ko jëfandikoo moom it baax na trop surtout ñi seen yaram di tàng noonu toujours tàngoor woo xam ne duñ xam lan la ñu dañuy jël koom-koom rek dëbb ko frej ko rek dëbb ko moom kii ñu def ko mel ne jàmb ko rek segg ko léegi di ko naan lu baax la trop ci wàllu yaram yooyu nga xam ne day tàngate daanaka sabab bi duñ xam lum la te loolu manqué ndox dina ko def am na yeneen it yu koy def yoo xam ne mën na koy def kon baax na loolu ba tey même dina tax léegi nit ki poids am du yokk te yokk poids boobu jafe-jafe yu bare ngi nit ki di ko jàmbat loolu da koy def ba tax na su ko boolee ci dundam mu de ko lekk wala sax mu de ko gilo di ko naan mën na koy dimbale ci xeeti diw yooyu nga xam ne tey ñooy yokk poids yooyu ba loolu moom du ko dal kon loolu baax na ci trop baax na loolu ci wàllu suukar surtout suukar ci wàllu deret wax nañ ne su ko nit kiy jëfandikoo moo xam da koy lekk moo xam da koy def jus di ko naan mën na segg ba tax na lu bare bari ci wàllu suukar yooyu da koy régler moo tax kenn ëpp googu du ko def ba indil ko jafe-jafe wala muy wàññeeku sax wàññeeku ko suufe ba di ko indil yenn jafe-jafe yi kon bokk na yi nga xam ne léegi moom day régler wàllu suukar loolu it baax na ci trop ba tey ñi nga xam ne dañuy sonn yoo xam ne doo xam lan la surtout coono yooyu nga xam ne day jógee ci ñi nga xam ne dañu am tawat ci suukar yooyu toog seen yaram mitti lool bañ suñ ko defee jus moom itam di ko jëfandikoo suñ borom mën na leen defal tawfeex bu baax a baax ba coono yooyu yëpp léegi ba ci wàllu biir sax surtout jafe-jafe wàllu buuti di ñi nga xam ne dañu am seere toujours suñ koy boole ci li ñuy lekk di ko jëfandikoo wala sax ñu bool def ko jus ba tey di ko naan moom itam lu baax la trop mën nay dimbale nit ki ba jafe-jafe wàllu seere yooyu moom it da koy wàññi lu bare bari ba ci jafe-jafe sax lekk mu rees ñooy itam suñ koy jëfandikoo moom itam mën na leen a dimbale surtout wàllu foie yi tawat yi nga xam ne daal foie tooke yooyu nga xam ne toujours moom res boobu dafa am lu muy segg ci wàllu deret te yooyu mën na dem ba andil ko jafe-jafe su ko defee jus moom it di ko naan lu baax la lool ci moom da koy dindi moom set wecc ndax léegi-léeg nga yëg kuy jam luy jam ci wàllu dënnam bi surtout ci côté ndeyjoor bi mu di ko jàmbat te fekk yu mel noonu doo nga koy def tooke yooyu nga xam ne day ëpp ci segg boobu deret ji foie bi segg deret ji su koy jëfandikoo nag loolu dana ko dindi moom set wecc moom itam da koy raxas moom set jafe-jafe yu bari mën na dimbale nit ki nga xam ne tey ci ñi nga xam ne suñuy tuur ndox du bari mu di ko jëfandikoo te ñàkk tuur ndox googu it baaxul ndax gis nga ñun dañ ko ragal sax ba tax na duñ naan ki ñu war a naan te loolu soo amee dana am jafe-jafe wàllu tooke yu bari yu des ci yaram tax yu bari bari nga gis léeg-léeg nit ki di ko jàmbat du dara lu muy loolu ba ci ndigg yi di métti sax da nga gis lu mel noonu waaye su ko borom di jëfandikoo def ko jus moom comme ba wala mu boole ko ci li mooy lekk loolu mën na génnee tooke yu bari ci wàllu tuuru ndoxam googu mën na koy dimbali ba fekk lim daan tuur ndox daa doyulit mën na commencé di tuur ndox bu baax a baax ndax jafe-jafe salte yooyu yëpp mën na koy génne lu baax la it ci wàllu yaram surtout sax nag def ko jus di ko diw sa yaram surtout na nga boole ko carotte boole ko ak xobi salade yi dëbb ko mu mokk waaw nga def ko jàmb ko def ko mu nekk jus nga di ko diw ci sa yaram noonu surtout buy tëdd lu ko gën ci wàllu yaram bariwul loo koy def sa yaram dana mel ni war a mel ba jafe-jafe yu bare bari suñu borom mën lañ ci defal tawfeex ba ci wàllu sax kër gi ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu kër waaw wàllu néew doole yu mel noonu lu ci baax la lool ndax yooyu yi ci gën a bari jafe-jafe yi muy am ci wàllu deret rek lay doon te deret ju tilim deret ju salte te moom bokk na ci yi nga xam ne su ko nit kiy jëfandikoo day segg deretam ba tax na su boobaa moom itam bu ko nit kiy jëfandikoo mën na koy dimbale lu bare bari ba jafe-jafe yooyu suñu borom mën naa segg deret ba ci ñi nga xam dañu am jafe-jafe wàllu xeer yooyu may calcul rénaux yooyu su ko defee moom it di am jafe-jafe toujours nga gis ko moom jafe-jafe ci wàllu tur ndox wala moom jafe-jafe sax ci ndigg yu métti yu mel noonu te fekk xeer yi fatt foofu rek la bu koy def jus moom it di ko naan moom comme wala boole ko ci li mooy lekk di ko jëfandikoo day dindi xeer yi ba mu set
ba tax na jafe-jafe yooyu di am ci wàllu ndigg yooyu di mettit yooyu yëpp suñu borom mën na ko ca defal tawfiq ba loolu day dañ. vitamine G yooyu ba tey moo xam ne waxoon na ko moom tax na lu baax la ba day yokk yaram ak kàttan bu dee bu xiiboon mu di ko naan loolu mën na koy dimbale ba suñu borom defal ko tawfiq ba xiiboon ak néew doole googu moom itam mën na koy bu dee tension bu yéegit noonu su ko nit kiy jëfandikoo mën na koy dimbale bu baax ndax bu tension boobu maamoon mooy itam ci tension yooyu di yéeg baax na ci trop ba ci wàllu organes yi gis nga lu mel ni we wala wàllu yax yi wala wàllu karaw lu ci baax la lool ba ci jafe-jafe wàllu gémmiñ bañ ak yu mel noonu su ko nit kiy jëfandikoo def ko jus moom it di ko naan wala mu di ko lekk baax na ci trop ba ci ñi nga xam ne dañu am gut bu ngay sa acide yu bari yooyu di feeñ ci wàllu sofa yi wala mu feeñ ci baaraam yi lakk ak yu mel noonu moom itam baax na ci trop su ko nit kiy jëfandikoo mi da koy dimbale bu baax a baax a baax ba loolu da koy saafara ndax ferñeent yu bari yooyu nga xam ne am na ba ci ñi nga xam sax dañuy miir wala ñu mel ne sax ñu seen bopp yi day métti yu mel noonu ndax vitamine B boobu mu am ba tax na bu ko nit kiy jëfandikoo mi itam suñu borom mën na koy dimbale lu bare bari ba jafe-jafe yooyu suñu borom mën na koy saafara ba ci sax su fekkee léegi dafa am lu mel ne ki léegi comme goutte yooyu ma waxoon su ko bëggee dindi moom itam noonu na ko dégg jus rek dégg di ko naan lu baax la ci trop da koy dindi ba mu set ba ci ñi nga xam ne sax dañu am ay taas ñu bëgg seen yaram naa yeeg yu mel noonu taas yu ñuul yooyu wala sax ci feeñ ci wàllu bët yooyu mu ngi noonu moom itam da koy diw dëbb bu mokk rek mu diw ko ci kanamam noonu toog ab diir door koy raxas bu ko defee ay fan rek dina gis ne loolu yëpp incha allah suñu borom da koy dindi kon gis nga ko yii daal yu bare bari yoo xam ne ak yeneen yu bari ci ay njëriñam yoo xam ne suñu borom mën nañ cee def tawfiq boo koy jëfandikoo yàlla da koy sàmm bu baax a baax a baax jërëjëf.